أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الرسول النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullah ngir tontu laaj yi trop dañuy tàmbalee ci laaju sëriñ bi sëriñ Fallou Diagne jigéen bi gis baax dereeti xaybu muy mbërëg di génn ci moom wala nifaas ndax dana dagan muy tudd yàlla tontu li mooy waaw jigéen bu gisee baax wala deret yi am doom di génn ci moom yañ ko tere moom lañ mën a lim moom la ñuy tudd mooy julli ak woor xam nga ne jigéen bu deret di génn ci moom moo xam damul xay bi wala damul nifaas daganul ci moom muy julli daganul ci moom muy woor te ñaar yooyu it benn du ci wér dañ koy tere it dugg jàkk bu nekkoon màkk di xaj wala muy umra dañ koy tere wër kaaba ga sax bu la ko wër day dugg ci biir jàkk te tere nañ ko dugg jàkk yooyu lañ ko tere ngir dara jollu tere ko it muy jote ak borom këram maa bayna surrati wa rukbatayn nga nekk ca diggante jimbaxam ak ñaari bëti waroon dañ koy tere borom këram kon yi ci def yeneen jaamu yàlla yu mu daan def yu bokkul ak yooyu rek sañ naa continuer di ko def bu bëggee tudd yàlla mën naa tudd yàlla xeetu tudd yàlla bu mën a doon bu doon kuy jàng alquraanu karim nekk ci daara ji wala muy jàngale sañ naa continuer liggéeyam boobu kon daal yañ ko tere mooy yooya waaye tudd yàlla moom dagan na ci jamono yëpp wallahu aalam laaj bi ci topp Serigne Mbaye Fall kii faat bakkanu doomu aadama biñ koy àtte nangu na ne moom moo ko faat waaye da ko tayul njuumte la ndax waxam jooju rek dana doy déedéet àttekat liggéeyam mooy jëf ji xew ak kan moo ko jëf ak lu tax mu jëf ko nu mu ko jëfee loolu lay xool ba xam àtte yu leer yi ci sharia àtte kon bu amee ay seede ay firnde yu leer yu wane ne lii rayu njuumte la ñu xam ne rayu njuumte la àtte ko ku faat ci njuumte bu dee am na firnde yuy saxal ne rayu tay la it ñu àtte ko àtte ki ray ci tay te ki ray ci tay moom àtte mooy wala kum fil qisaasi xayaa an nafsu bi nafsi maanaam dañ ko war a faat moom it ki ray ci njuumte nag moom dañ koy kafaaraloo fayloo ko diir kon daal ci gàttal kii ñuy àtte lu mu wax rek ñu ne loolu la noonu la demee àttekat kay liggéeyam mooy mu gëstu laaj xool càmbar mbir yi ba xam li xew dëgg-dëgg kon na am ay firnde yuy wane ne lii tayeef la wala lii njuumte la lu mu ci doon mu àtte ko àtte bi ko ci sharia àtte te bu dee rayu tay la àtte bi mooy rey bu dee rayu njuumte àtte bi mooy kafaara ak fay diya wallahu aalam laaj bi ci topp Serigne Mbaye Fall lan mooy tàqale diggante sarax ak may sarax mooy lii jullit bi joxe ngir yàlla di ca séentu fayug yàlla kam koy joxit doon ku ñàkk ku xaajoo da koo yërëm sarax ko ngir yàlla xam ne lii mu koy jox lu mu soxlawoo la may nag mën nañ koo jox ku xaajoo ak ku xaajoowul mën naa nit li ngay maye am na loo ci bëgg sa diggante ki ngay may bëgg nga seen diggante ratax wala bëgg nga mu teg la fenn fi wala bëgg nga ci moom dara wala da nga koo def ngir rafetal seen diggante wala jokku mbokk ak yu mel noonu waaw doonte lu baax la mën nga cee jëlee aw yiw waaye am na lu ko sabab mën naa am sax ki ngay may moo la ëppale wala li nga koy may moom doylu na ba mën naa am soxluwu ko wala soxla ga tarul wuuteeg sarax nag sarax moom kañ koy jox day doon koo xam ne ku ñu yërëm la day doon koo xam ne lañ koy jox lu mu xaajoo la
te la tax nga jox ko ko it mooy fay yàlla rek nga ca séentu waaye du bëgg a defar seen diggante du bëgg dara looy séentu ci moom du baneen xel la loolu moo tàqale diggante may ak sarax wallahu aalam. laaj bi mbokk mi di laaj lii yenn soxna yi di def ci weeru koor xëy ne tey dama aye wala tey damay fóot kon duma woor day bay ba koor gi jeex mu door a fay bés boobu wala bés yooyu mu dogoon ngir moo aye wala moo war a fóot ak yu mel noonu. tontu li mooy loolu njuumte lu rëy la. nganti koor alquran moo ko tudd benn bi mooy wéradi kii feebar ba mënta woor moom sharia nangul na ko ngant saa bu koor gi jeexee mu wér ca feebar ba na fay bés yam wóoru woon. ki nekk ci tukki charte yi dajee ci moom kazalika sañ naa bañ a woor bu koor gi jeexee mu fay bés yam wóoru woon. waaye dama war a liggéey sàngam tey loolu du ngant ci koor loolu kum taxa dog na weeru koor ci tayeef ci dul benn ngant bu sharia nangu wala lay woo xam ne wu jege dëgg la loolu dëgg ak càggante ak topp bànneex rek lay teg tale moo tax kooku li ko war mooy fay kafaara loolu bu dee am na ñu koy def nañ ko wattandiku te xam ne fay kafaara war na leen wallahu aalam. laaj bi ci topp sëriñ bii di laaj ñaari way dencante yoo xam ne doonuñu ay jullit ba jëmmi jamono soxna si tuub dugg ci lislaam ndax dañuy bàyyi sëy bi mu continuer wala sëy ba day tas. sëy bi daa war a tas keroog bi soxna si amee tawfiixu wuy ji woote yàlla bi dugg ci diine lislaam boroom kër ga def ci ak kéefër sëy ba tas na keroog daganul ci jullit bu jigéen muy sëyal góor gu dul ab jullit kon sëy bi tas na moom soxna si li ko war mooy jàpp idda bu yàlla dogalee nag muy idda wu iddaam jeexagul ku góor ka tuub dugg ci lislaam moo gën a yeyoo ñu delloo ko soxnaam soosu. bu dee des na ci kéefër ba iddaay soxna si mat soxna si jullit bu ko bëgg a takk te war koo mën a takk mën na koo takk buñ àndoon ñoom ñaar dugg ci lislaam ñu bàyyi sëy ba mu continuer bu doon ku góor ki moo dugg ci lislaam ku jigéen ki def ci kéefër ñu xool ku jigéen ki ci ban diine la nekk bu dee ab yahudiya la wala ab nasraniya ñu bàyyi sëy ba continuer bu dee laneen nag ñu tax sëy ba moom it loolu mooy àtte yi wallahu a'lam. laaj bi si topp alxaaji Abdou Diop jigéen ji ñu may borom kër ndeke biñ koy mayee mi ngi tollu diggante maanaam daa ëmb ginnaaw gi lañ xamal borom kër gi ne ko kii ñu la may daa tollu diggante sëy boobu dañ koy tas biñ ko tasee ba soxna si jàppee idda ba iddaam jeex ndax dañ ko mayaat kii takkoon ko tontu li mooy bu dee bi mu ko takkee joteewul ak moom takkal nañ ko rek ñu xam ne soxna si daa toll diggante ñu tas sëy ba waaw kon bu soxna si jàppee idda ba iddaam mat bu amee doom mën nañ ko mayaat kii takkoon ko mu doon may boo xam ne gu wér la waaye bu dee biñ ko mayee jotee na ak moom te ëmb bi jógewul woon ci moom seen diggante day xaraam ba faw dootuñ mën a dencante man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaani kon képp ku takk jigéen ju nekk ci idda wala istibra bi nga ko takkee jote nga ak moom ngir yaa ko takk sa soxna la sëy boobu na ko Sayyidna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu atte woon nga mën koo jàng ci Muwatta'ul imam Malik radiyallahu anhu dañu koy tas te abadan dootuñ mën a dencante ñoom ñaar loolu nag mooy bu dee ëmb bi bàyyeekul woo
bayeekoowul ci kii takkoon waaye bu dee ëmb bi ëmbub njaalo la woon boo xam ne moom mii takkoon mooy aji njaalo bi wax nañ ne bu iddaam jeexee mën nañ ko mayaat ginnaaw loolu yëpp nag ñoo xam ne soxna soosu def na lu xaraam ñi ko may it bu dee xamoon nañ li xew def nañ lu xaraam jigéen du nekk ci idda wala ci istibra idda mooy ëmbam boobu ci sëy la jógee dañ koo fase fekk mi ngi ëmb bu fase ma doonul bat doonul bàyyi biñ koy mayee jabari jàmbur lañ maye ab sëy mën dafa foofu bu dee batt la wala bàyyi la it biñ koy maye ñi ngi maye ku nekk ci idda kenn sañu koo labat kenn sañu koo takk alquran da koo tere gu leer gu dogu kon ñi ko maye def nañ loo xaram bu dee xamoon nañ li xaw noppee ko nëbb ko ki ko doon takk it bu dee xamoon na ko moom def na loo xaram waaye ñu laaj bi ñëwee moom mel na ne xamul woon bi mu ko xamee ci lañ tax sëy bi àtt ni mooy loolu nga waxoon ëmb ba daal bu dee ci moom la jógee woon te sax na ne ci moom la jógee buñ tasee sëy bi ba iddaay ndaw si jeex mën nañ ko koo mayaat bu dee jógewul ci moom ñu xool ndax jotee nañ wala déet bu dee jotewul mën nañ ko koo mayaat bu dee jote woon nañ nag seen diggante moom abadan dootuñu mën a takkante loolu mooy àtteb sharia ci sëy bu mel noonu beneen laaj bi muy soxna si borom këram fase mbat fekk mi ngi nàmpal ndax borom kër gi dana ko jox am yóbbal wala déet waaw fase moom bu dee rajin yi wala batt wala bàyyi alquran daa digle fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsaan fase dal na am ci ak rafetal bu demee ba mënta ñàkk nañ ko def ci ak rafetal digle motatu talaax maanaam ngir rafetal yow mi fase nga yëkkate dara ci sa alal cam sa kattan jox ko soxna si mu doon ab yóbbal loolu fase yëpp a ci yem soxna saa yi nàmp rek nàmp lu ñoo ci yem benn fase rek te mooy bu dee xolu daa am soxna si moo bëgg a génn ci sëy bi nangoo joxe alal ngir ñu wàcc ko waaw kooku moom amul yóbbal bu ko waaye di joxal waaye bu dul loolu daal borom kër gi boo ko mënee digal nañ ko muy yëkkati dara ci alal may ko soxna soosu loolu la ñuy tuddee mut'atu talaaq wallahu a'lam. laaj bi si topp mbokk mi di laaj baykat bi dugub ji ñoree ba muy jaar mu génnee azaka wala dem na ba bojji xam ñaata bëri ko la am mu door a génnee azaka naka noonu gerte gi biñ ko deqee ba naaf ko rek mu génnee azaka ji foofa wala biñ ko bàccee ba gerte gi beru di gerte ci lay door a génnee azaka waaw azaka yi mbay mi nga ñorle lu mu mën a doon lépp loo xam ne daañ ko dencaale gàncax gi daañ ko dencaale meññeet mi mën nañ koo génnee azaka ci jamono jooju masla dugub danañ ko jaat denc ko wala ñu defal ko ay sàq denc ko kon dugub ji ak ay gubam doonte gub ya du lu ñuy lekk waaye dañ koy dencaale gub ya mën nañ koo génnee azaka bañ ko góobee balaa ñuy jaar wala bañ jaagee ba noppi bu neexee baykat bi it bàyyi ba bojji bu bojjee ba noppi door a génnee azaka lu mu def ñaar yu baax gerte du lu ñuy dencaale ak am ngooñ moo tax gerte dañuy bàyyi ba bàcc ko gerte ji lew ñu door koo génneel azaka yeneen mbay yi ñu génnee azaka yëpp lépp loo xam ne dana ànd ak pepp mi dana ànd ak meññet mi ñu denc ko ak moom mën nañ koo génnee azaka ci jamono jooja comme mën nañ koo génnee azaka gannaaw bañ ko tàqalee yeete bokkul yëpp waaye loo xam ne duñ ko dencaale kenn du ko génneel azaka ca waxtu woowa muy gerte googu dañ koy bàcc ba noppi ngooñ ma beru ñu génneel azaka gerte gi wallahu a'lam. laaj bi si topp sëriñ maam Xaadim Ñang boroom kër la gu wéradi xel li ñuy tuddee ak ndof moo ko gaar fekk mi ngi am alal mi ngi yor ay kër ak ay oto ak alal jum denc alal jooju ndax daañ ci génnee azaka wala déet
ak naka la ñuy def alal ji waaw bu dee asaka daañ ko ci génne ponk ci lislaam yi juróom lu mel ni julli nit ki day mat mukallaf ci ay atam ànd ak am xelam julli door koo war a doon farata ci moom woor noonu xaj màkk noonu nit ki day mat mukallaf ànd ak xelam man ko mu door a doon farata ci moom tudd baat seet yi noonu waaye azaka xale bi juddu di nàmp feragul bu amee alal ju azaka war dañ ciy génne azaka ki am xelam dem ki am wér di xel bu amee alal ju azaka war bu waxtoo jotee daañ ko ci génneel azaka kon azaka moom lu war la ci alal jooju beneen bi mooy ku mel noonu alalam dootuñ ko bàyyi ci ay loxom mënatu koo denc mënatu koo saytu waaye faw mu am ci ak njabootam ci ay mbokkam ku am taxawaay bu mat ku wóor bu dee kenn wala ñu limu la ñoo xam ne ñooy saytu alalam lam te war a génnee ci ay dépense yu jëm ci ak njabootam ñi mu war a dundal ñu di ko génnee bil maaruf di ko def ci anamuk njekk ci anamuk jub bañ ko def ci anam goo xam ne jaaduwul mën naa am sax bu doon moom ba muy ànd ak sagoom du ko defee ni waaye alal jooju bu dee luñ mën a liggéey la ngir muy màgg doonte ña féetewoo liggéey ba day am luñ ci am moom it mu am lu muy am ci bénéfice ba kazalika liggéey yëpp mën naa continuer la ca des mooy di ko taxaw moom ci boppam la muy soxlawoo ci alal ji ci dundam ci fajoom ak lépp lu muy xaajoo ñu di ko ci defal ba bu yàlla dogalee mu wér jëlaat alalam bu wéru lépp bés bu génnee àdduna ñu miraas la fa nekk ci alal ja ña ko war a doon donn ko kon tontu laa ngi noonu wallahu a'lam laaj bi si topp Serigne Modou Abdoulaye Touré ab jullit la bu sàggan ba du julli benn waxtu te bu koor gi ñëwee day woor waaye ci weeru koor bi it du julli farata du naafila kooku li ñu war a xam mooy lu ko tee julli bu dee daa gëmul ne julli farata la daa weddi warub julli kooku du ab jullit ab yéefér la koor gaag laneen lu muy def amul ko benn njariñ ndax daa weddi yàlla weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli farata la lu war la alquran tegtale ko xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale ko boroom xam-xami lislaam yi yépp jullit ñëpp dëppoo ci ne julli farata la kon ku bëgg a beddeeku weddi ne julli doonut lu war yow yaa weddi alquran weddi borom bi weddi yonent bi kon lislaam moom bu dee bëgg nga ca boole sa bopp it aw tur la ca boole waaye doonoo ca dara bu dee ku weddiwul warub julli nangu na xam na ne julli lu war la farata la xëy na càggante wala leneen lu mën a doon lu ko jàpp tey koo julli kooku ab jullit la bu saay-saay ay mbokkam ay dëkkandoom ay xamaaleem ay kilifaam nañu waxtaan ak moom laabire ko nañu ko yee ndax ci ay nelaw la nekk nañu ko laabire nañu ko yedd bu jaree yedd waaye moom it na ragal yàlla xam ne mi ngi ci ak caay-caay mi ngi ci ak cànkute julli ponk la bu màgg ci lislaam ginnaaw bu nit ki tuddee baatu seede yi dugg ci diine yàlla ji ponk bi gën a rëy ci boole ponk yi mooy julli waxtu yi juróom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy li dox suñu diggante ak kéefër képp ku koy taxawal yaa ngi taxawal diine ku ko màbbu nga diine julli dëgg-dëgg lu yomb la ci ku am tawfiq ci ku am dara ci ragal yàlla alquran nag nee na wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin julli lu rëy la lu diis la lu dul ci ñi ragal yàlla kon ki am dara ci ragal yàlla rek kooku la julli woyof ci moom waaye kii sori ak ragal yàlla xëy di woor suba ba ngoon di mar di xiif moo gën a yomb ci moom julli ñaari rakk wala julli ñetti rakk wala julli ñeenti rakk am na koo xam ne daw kilomètre ñëwaat moo ko gën a yomb julli tisbaar wala julli takkusaan wala julli fajar loolu musiba mu rëy rëy la kon daal kooku bu dee ko weddi war julli la moo boole boppam ci diine ji waaye yàlla boolewu ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam boolewu ko
jullit ñi waruñ koo boole ci jullit ñi bu dee ci xaal boobu sax day kenn waru koo jullee kenn waru koo suul ci armeel yi jullit bu dee nangu na warug julli xam na ne julli farata la kon ab saay-saay la ku sàggan la ku mat a laabire ku mat a dimbali la bu lislaam doon àtte bu doon àtte lislaam mooy dox xam nga ne ka weddi warug julli ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale ca Tazawudu Sixaar àtte mooy dañ koy jàppee ko murtad di ko waar di ko tuubloo di ko xupp ñetti fan bu tuubul jaasi sharia dal ci baatam rey bu dee kii nangu warug julli waaye lànk na ne du julli moom bañ koy àtte dañ koy muñal ba waxtu wa njëkk jot bu demee ba ca mujjug waxtu wa nanguwul a julli la ca def matatul benn rakka dañ koy faat bu ñu ko faatee ba noppi nag lépp lu ñuy defal ab jullit daañ ko defal ndax jullit bu saay-saay la jullit bu ñu gëtal la gëtunu ray kële weddi woon warug julli nag ba ñetti fan ya mat ñu jàppee ko ko murtad bañ ko rayee moom ab yéeféer la buñ ko defal lenn lu ñuy defal ab jullit wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi day laaj war a julli gee julliwu ko ba fanaanoo ko ba xëy suba ndax day bàyyi noonu paase na wala da ko war a julli da ko war a julli da ko war a fay julli li war mooy bu jotee nga def ko ci waxtoom waaye boo sàgganee ba waxtu woo weesu it taxul mu wàcc la da nga koo war a fay wallahu a'lam laaj bi ci topp Abdu Ndaw Badiane ci julli ci biir julleem ab góomam di nàcc wala ab taabam bënn waaw loolu di génn jéggal nañ ko yàqul ci julleem dara lu dul moom moo sabab nàcc gi moo bës wala moo bënn ba góom bi taab bi di génnee deret wala di génnee dëtt moo xam dëtt ju ñor xomm la wala dëtt ju jaxasoog deret waaw bu dee moom moo tay wokk góom bi wala mu bës ko wala mu bënn ko la cay génn bu ëppee dara mu baax la rek loola sobe lay doon loolu day yàq ak julleem bu dee bariwul nag jéggal nañ ko ndax sobes deret ak dëtt bu bariwul loolu luñ jéggale la amma bu dee tayu ko nag daa julli ba mu yàgg rek mu commencé di nàcc di génnee deret wala di génnee dëtt loola moom ak nu mu mën a toll jéggal nañ ko wallahu a'lam beneen bi mi ngi laaj jaaro bu ñu def alquranul karim wala alquran bu ñu bind ëw ko def ko téere takkal ko xale dugg ak moom ci wanag waaw bu dee jaaro bi ñu bind alquran ci kaw nga mën a jàkkaarloog mbind mi di ko jàng wala turu yàlla loolu dugal ko ci wanag lu xaraam la amma bu dee lu nekk ci biir la lu ñu liggéeyaale ci biir la du lu ñuy mën a gis wala téere bi nga xam dañ koo ëw mbind maa ngi ci biir du lu ñuy mën a gis am na lu ko fekk loolu dugg ak moom ci wanag aayul dara nekkut ci waxi borom xam-xam yi wallahu a'lam laaj bi su topp mbokk mi day liggéey ci usine am jumaa ju fa nekk jumaa ji nag nee na imaam bi buy xutba day dal ci kaw ay nit di leen xas ak di leen saboote di leen ayibal ndax dana dagan mu bañ a jullee ci jumaa jooju walla déet tontu li mooy bu dee noonu la demee day imaam boobu matul imaam ba ñuy tànn waruñ ko woon a tànn ndax minbaru jumaa yi du barabu kenn du moomeelu kenn nit waru koo def jumtukaay ngir xuloo ngir tooñ ngir ayibal aw nit ngir ayibal ay kuréel yoo xam ne mën naa am seenu déggin wute na ak saw déggin ci diine ji jaaduwul ci benn imaam ci kaw minbaru jumaa jote na ak nit di xuloo ak moom ci minbar ci xutba gi nga xam ne farata la jaaduwul sax ci imaam yenn masala yi jullit ñi wuute yu dëgër yu yaatu di ca wax ca kaw minbar ya ndax mën naa mbooloo
mii toog di déglu la ngay wax yow wuute la boo xam ne lii nga ci gis ñoom ñu gis ca lee te loo yaakaar ne am nga ko ci ay firnde ci dalil ñoom am nañ lu ko ëpp waaye minbar bee leen tënk jumaa jee leen tënk ba mënuñoo leeral mënuñoo tontu kon ci jumaa yi nañuy wax ci luy jariñ ñëpp nañuy jàngal nit ñi nañ leen waar nañ leen fàttali nañu waxtaan ci luy yéwénal àdduna ak àllaaxira jaaduwul ci kaw minbar imaam di feeñal ak féetéem rawatina nag muy songu di dal ci kaw ñeneen ngir daa wuute ak ñoom kuréel yu ñuy askanoo ci diiney borom bi subhanahu wa taala imaam bu mel noonu nag yow nii julli boo amee beneen barab boo mën a jullee ji fa ngir wattandiku fitna wattandiku julli ci gannaaw koo xam ne mel na ni dëgg-dëgg xamul diine ndax mi ngi fooyee diine wala amut ragal yàlla gu tax la ko waroon ca jumaa jaag minbar ba mu def ko koo xam ne jël na minbaram soppi ko barabu xuloo barabu xaste barabu tooñ barabu wax lu ko neex ku mel noonu nituk fitna la nituk musiba la koo xam ne jaadul woon mukk muy nekk imaam ba ñuy tànn imaam waruñ ko woon a tànn bu dee moom jumaam wala moo tabax jumaam jàppee ko ak moomeelam di ca wax lu ko neex jullit ñi dañ ko war a bàyyee jumaa jooju di julli faneen wallahu aalam laaj bi Serigne Mouhamad Niang ndax dana dagan ñu boole ay jullit ak ñu dul ay jullit benn armeel di leen fa suul tontu li mooy déedéet l'islam jullit ñi dañuy am seen armeel yoo xam ne jullit ñi lañ fay denc ñu dul ay jullit it wut seeni armeel di fa denc seeni néew gis nga nit ci ak dundam ni muy loroo ci dëkkandoo bu bon ab néew kazalika dëkkandoo bu bon baaxul ci moom moo tax daganul ñuy jël ku dul ab jullit di ko suul ci armeelu jullit ñi daganul ñuy jël ab jullit di ko suuli ca armeelu ñu dul ay jullit bu fekkee nag darura ak loru pexe amul masalan kuy dund ci réew moo xam ne mën naa am jullit amu fa wala bariwu fa amuñ benn pexe ci benn barab rek lañ ko mën a denc ñu def ko ngir loru waaye aslan ci cosaan moom nekkul lu dagan li jaadu fu ay jullit nekk nañ fa am seen barabu bopp bu dee lu ñuy jënd la nañ ko jënd dafa denc seen néew wala bu fa jullit faatoo ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci barabu jullit yu leen gën a jege tañ mën ko faa yóbbu bu ngànt amee ba am nag ñu door koo denc ci fa waa réew ma di denc seeni néew doon ñu ay jullit waaye daal nit ki ci dundam ni muy wat ndikoo dëkkandoo bu bon ab néew it kazalika noonu lañ ko war a sorilee wat ndikuloo ko dëkkandoo bu bon kon duñ boolante jullit ak ku dul jullit ci benn maqbara wallahu aalam alhamdulillah laaj bi Sëriñ Mbay Njaay boroom kër la bu jël benn ci ay këram may ay doomam yu ndaw kon boroomu njaboot la am na ay doom yu mag ak yu ndaw jël benn ci ay këram may ay doomam yu ndaw ngir ñu mag ñi xëy na dëgër nañ mën nañoo faggul seen bopp te ñii nag mënuñu dara waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bés kenn ci ay saxaabaam ridwanullahi alayhim jël na alalam may kenn ci ay doomam andi ko fi moom seedeloo ko mu laaj ko waaw ndax lii nga may ko sa yeneen doom yëpp mu ne ko déedéet mu ne ko kon bul ma seedeloo ak jeng xadis nag du tegtale ne du dagan ci jullit mu defal doomam dara lu dul defal na ko yeneen doomam yëpp kon nit ki jullit bi jël alalam may ñenn ci ak njabootam bàyyi ñeneen mën naa dagan ci ay xaal waaye mën naa xarab ñu njëkk leeral ne ci wasiya maanaam kuy bàttali bu ma faatoo sama alal sàngam nañ ko jox diw waaw loolu moom lislaam du ko nangu bu dee diw nii ku ko war a doon la ndax la wasiyata li waaris daganul muy bàttali bu ma faatoo sama nangam nañ ko jox sama soxna si wala nañ ko jox sama doom ji wala sama waajur yi ñooñu nga xam ne dañ ko war a doon ndax ñooñu li ñu war a am ci alalam ginnaawam mooy li yàlla àtte ba noppi ci miraas
ca ba muy dund nag ànd ak ngërëm nekkul ci feebaru dee xëy na lenn ci ay doomam néew nañ doole mu bëgg leen a dimbale jël alalam may leen loolu aayul dara néew ci xëy na lenn ci ay doomam dañ koo nangul déggal ko aw ci yoonu njub ñu mu leen jaarloo ñenn ña féeteerlu nekk ci leneen mënul ci ñoom dara ñii mu gërëm mu yëkkati alal may leen neexale leen ko mën naa sax jublu leen a soññi ngir ñee mën a jàjju jéem a soppi aw doxin loolu aayul dara nekkul ci kon daal ci gàttal borom kër boobu am na ay doom yu mag ak yu ndaw am na ay kër illa bu leer tax na mu jël këram may lenn ci ay doomam te mooy doom yu ndaw yi loolu aayul li feeg nag ak jeng gu bir ak lor boo xam ne dana dal ci kaw ñeneen ñi ci def nekku ca masalan la gën a cher ci alalam la yëkkati jox doomam yu ndaw yi ngir jubóon ak seen yaay lool wala ngir beneen xel la te loolu bu ko defee yeneen doom ya danañ loru waaw ay mbir daal bu ca mën na caa jaar xaraamal ko waaye ci cosaan dañuy wax ne lu dagal da dara nekkul ci ba tey it ñu leeral ne lislaam bëggul nit ki jël alalam yëpp lam am yëpp mu jox ko lenn ci ay doomam bàyyi ñenn ña nga xam ne ba mu joxee ba nopp bu fi jógee mën naa am sax day duñ ko miraas dara wala lañ koy miraas dana ñàkk solo lool ñam xañoon lool kon mbir la moo xam ne ci cosaan dañuy wax ne lu dagan la waaye nag lan moo xew dëgg-dëgg ak nu mu demee ñi jonjonteeg yëf yi xam la ca biir ak la ca biti ñoo di gën a mën a àtte lu leer wallahu aalam laaj bi ci topp Serigne Cheikh Thiaw di laaj lan mooy fidaawu ak naka lañ koy defee waaw fidaawu li muy firi mooy ak njot ñi koy defit liñ ci jublu mooy jot aji faatu ji ci safara masalan am na ku wuy ji boromam mbooloo ma daje nañ joxe nañ ay dog muy lim buñ séddoo na ku ne jàng nangam ci bismillahi rahmaani rahim wala ci beneen tudd yàlla loolu mooy doon li koy jot ci safara loolu nag ñi koy def dañ koy def ci ay anam yu wuute yu bari waaye ñu leeral ne du lu alquran jàngale ne bu nit faatoo nañ ko defal lii loolu mooy fidaawoo du lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale it ne bu nit faatoo nañ ko defal lii loolu mooy ak fidaawoo moo tax ñi koy def wuute yi bari ku ne ak nañ ko gisee li alquran jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mooy jullit bu faatu sañ nañ koo ñaanal yàlla jéggal ko te yërëm ko yàlla musal ko sore ko ci safara ak mbugal ak xisaab ak lépp loo xam ne lu ñuy muslu la loolu moom lu ñu sañ la ku nekk nag na ngay ñaane yàlla rawat na ci jiital ay jëf yu baax moo xam ay tudd yàlla ak ay lim door a ñaanal néew bi wala jàng alquran wàcce kaamil wala ay kaamil wala jàng benn saar ci alquran yooyu yëpp ay jëf yu baax la sarax kadalika jëf ju baax la julli jëf ju baax la woor jëf ju baax la te ak tawassul bil a'maali saaliha loolu borom xam-xam islam yi dañoo dëppoo ci ak daganam maanaam nit ki jëf ju baax ngir yàlla ñaan yàlla ci jëf jii mu jëf na ko wuyu ci lii mu koy ñaan kon tudd yàlla jàng alquran julli sarax jëf-jëf ju baax teg ca ñaanal néew bi loolu moom lu sharia jàngale la lu xam la waaye sharia rëdd nag bu ci alquran wala ci sunna ne ko faatu buñ ko jàngalee nangam ak nangam bii loolu mooy la koy jot ci safara ndax nit mën na koo defal boppam waaw jullit bi li fekk mu ngi dund mën naa góorgóorlu ci lépp loo xam ne rek luy musle ci mbugalum borom bi la lépp luy waral fitnay bàmmeel ak yee ca topp yàlla musal ko ci xeetu jaamu yàlla yi ak ñaan yi dafay mu ngi dund nit ki mën na ko lépp loo xam ne lu baax la luy musle ci safara ak mbugalum yàlla la lépp lu baax luy yóbbee ci aljana ak texe jullit bi da cee war a waxuma la sañ na ko waaye da cee war a góorgóorlu bu faatoo it ñu fi bàyyi
sañ nañ koo ñaanal njéggal ak yërmande ak mucc ci safara ci gépp anamu ñaan boo xam ne sharia nangu na ko sharia nangu na ñu ñaanal ko doonte jiitluñ dara comme nangu na ñu ñaanal ko jiital jëf-jëf bu baax sharia nangu na ñu jàng alquran wala faraxal ko yéene ko yool bi yéene yàlla jot li ko yoolu lii ñu doon jàng yoolu sarax bi ñu sarax ak ñu mel noonu wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Sidi Ndiaye kii daa génnee azaka bés sàngam ci at mi ba jëmmi jamono mu bëgg a toxal bés boobu naka la koy defee tontu li mooy lu waral toxal bi bés bii mu daan génnee azaka mooy bés ba mu amee woon nisaab saa bu dellusee di fukki weer ak ñaar azaka dafay war fonk lislaam yi gannaaw tudd baat seede yi lu ci ne daa am jamono julli daa am waxtu kenn du ko def te waxtoon jotagul bu waxtoo jotee kenn du ko sàggane di ko yéexe ba waxtoo weer naka noonu woor kenn sañu ko def te weeru koor ñëwul bu weeru koor ñëwee it kenn sañu la toog di xaar ci lu dul benn ngànt ba mu wees naka noonu xaj nag daa am jamono kenn du ko def njëkk wala ginnaaw jamono azaka it noonu kon bés bi nga amee lu mat nisaab mu wóor la ne am nga nisaab tey waxtu wa dellu si na dangaa war a génne azaka bu dellu si waxtee fekk yaa ngi nisaab ba léegi dangaa war a génne azaka boo demee ba bëgg koo toxal it dana dagal nga jiital maanaam waxtu wa nga daan joxe azaka des na weer ci misaal wala lu ko manqué nga teel koo joxe loolu fuqahaa yi nangu nañ ko waaye toxal ko mu dem ci beneen app boo xam ne rek soree naag ba mu waroon a doon dëgg-dëgg rawat na rek da ngay bàyyi ba sa waxtu azaka jot nga xaaraat di xaar ba leen findi jamono ngir door koo joxe loolu moom lu dagalul ndax ba waxtu wa jotee rek dafa doon xaata di taxaw ci yow nga war koo joxe wallahu a'lam. beneen laaj bi ba tey ci sëriñ Sidi Ndiaye da ngay jaay ay mbaxana am ku la indil am mbaxana la ne la damaa bëgg ñu wettoo nga dolli ma nangam waaw loolu bu ngeen ci jubóoy rek xëy na lii mu la indil daa gën a cher wala nu mu mën a demee daw ku ne ci yéen xool na mbaxana ma ni mu war a weccoo ki war a dolli nangu naa dolli nangam kay nangu na loolu bu ñu ci jubóoyee loolu dara lu aay nekkul ci bàkkaar nekkul ci kon marchandise mu mën a doon ci yooyu nit di sol wala yooyu ñuy jëfandikoo moom nga weccoo ak kaneen weccoo boobu am njaay la waaye nag marchandise bi am na lu tax gën a cher nga am seen diggante kii jël bi nangoo joxe nangam loolu aayul wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Mbacke Coy ci buntab dab ashufa bi ci jaayee wàllam ki des wala ñi des war a dab ñu ne leen kii jënd faw ngeen lett ko wala ngeen firi ko bu leen ko bàyyi ci lënt du xam fu muy taxaw kon wax leen da ngeen di dab wala du ngeen dab waaw bu boobaa dañuy leeral ne ñoom dañuy dab wala ñu ne dabuñ bu dee dañuy dab te amuñu li ñu war a joxe njëg gi loolu kenn du ko tënk ci ñetti fan ak yu ni mel bu dee ci kanam àttekat la àttekat mooy seet lan mooy maslaha bu dee ñoom rek ñoo koy waxtaane ci seen biir kazalika wa solxu xayrun nañ fexe ba am solxu déggoo ci ne comme da ngeen di dab njëg yi ngeen war a delloo leen ko ci li feek weer wala li feek semaine wala li feek at wala lañ waxtaan ba déggoo ca daal bu dee mënuñoo déggoo ñu dem ci àttekat mu taxawal leen àtte mbir ma waaye duñ leen tënk ci faw ñetti fan yi ngeen di indi ñetti fan yi ngeen di teewal njëg gi ngeen war a delloo. beneen bi mooy ab sharika
ak société bu jënd dara bëgg koo jaayaat kay loolu sañ na ko loolu commerce la ci jënd moo xam am mbell la wala leneen lu ñuy jariñoo ba jëmmi jamono mu bëgg koo jaay sañ na koo jaay donc nag laaj bi war naa mën a gën a leer arab yi dañuy wax te wax ju wér la faslu su'aal nisful jawaab laaj bi moom bu leeree ba nga xam ko bu baax a baax rek daanaka am nga genn wàllu tontu la gëstu ci genn wàll da mën cee tontu moo ca def waaye li léegi laaj bi leerul tontu li leer dana xaw a jafe bu dee daal li ñu déggee ci laaj bi duumuñ mooy ab société bu jënd dara war koo jariñoo waaye ba jëndi jamono mu gis ne da ko war a jaay beneen société loolu aayu dara nekk wallahu a'lam. laaj bi Sëriñ Murtada Fay ñaari way dencante ba jëmmi jamono li ñuy tuddee masque mooy jëmmi doomu aadama soppiku leneen yàlla masku na aw nit soppi leen ay golo wala ay mbaam xuux comme ni mu ko nettalee ci alquran ca yahud ya léegi nag bu ñaari way dencante yi ku góor ki borom kër gi moo soppeeku leneen lu dul nit lenn ci borom xam-xam yi wax ne bu dee lam soppeeku lu am rooxu la di dund masalan daa soppeeku xirlu golo wala xinziir mbaam xoox wala ximaar wala ak ginaar wala kalbu wala leneen lu mën a doon lu am ak roox loolu dañ koy àtte comme sëy bu tas sëy boo xam ne fase mu dog am na ci diggante ñaar ñi doon dencante ndax nit du sëy ak lu dul nit bu dee lan soppeeku nag du luy dund masalan daa soppeeku ak weñ wala aw xeer wala ab bant yu mel noonu dañ koy jàppee soxna si dañ koy àtte comme ku borom këram faatu mu war a jàpp idda téñ ñeenti weer ak fukki fan léegi sëñ Murtada Fay li muy laaj mooy bu waaja wëlbati ko waatee doonaat nit ndax day jëlaat soxna si wala bu ñëwee fekk soxna si xiddaam jeex na ba sëywaat feneen mu doonaat nit déedéet moom ba sëy ba jeexee rek la jeex kon bu dee dellusiwaat na doon nit fekk soxnaam di sëy feneen amut fi soxna amut fi lenn wallahu a'lam. waaw laaj bi mooy soxna si tuumaal benn waay ne da ko doon forcé di ko tëddee na indi ay firnde yu saxal loolu àttekat it saña jàpp waaja wala woo ko enquête ko bam sax ne loolu ñu tuumaal ko lu wér la bu tuuma ji saxee rek ñu teg ci kawam daan yi sharia di teg ku njaaloo bu dee ku sañoo la mooy dañ ko war a faat rajman bu dee sañewuwul dañ ko war a caw téeméeri yar waaye nag comme da ko def ci kanam ci anamu jalgati ak ëpp dooleeg chiif yeneen daan muy daanu kuy yàq ci kaw suuf di songu nit ñi di leen fitnal dañ ko war a teg rawat na bu dee ku ñuy caw téeméeri yar la dañ koy teg yeneen daan yu koy jàjj ba dootul def lu ni mel moo xam tëj lay doon wala laneen lu àttekat bi gis ne mën na koo jàjj kon daal soxna bu tuumaalee benn waay ne waa ji daa njaaloo ak moom na indi firnde yu ko dëggal bu dee amul ay seede waaye am na ay màndarga yuy dëggal lam wax na àttekat def liggéeyam ba mbir ma sax saa bu saxee ne soxna si nag li mu wax amul benn firnde dëgguwul daa jubloo yàq der moom ñu teg ko daani ku xas nit te mooy caw ko juróom ñetti fukki yar loolu mooy àtteeb sharia ci xew-xew bu mel noonu wallahu a'lam.